abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. la ca des nag lu gàtt la loo xam ne waris na koo leeral ci jotaay ndax ñu bari nga koy laaj mu jaaxal leen mooy ndox mi nga xam ne feeñ na ci biir Touba te ñu bari ko laaj te xamul nu mu demee mbir la moo xam ne tàmbaliwul tey lu xaw a tàmbali ci ay at yi yëpp la lu mel ne am nab la bu fa feeñ boo demee di tàmbalee ndaamaatu jàpp gaal ndaw bari na fa ndox mi day génn ci biir kër yi jóge ci suuf seen jóge loolu nag yàgg nañ di ko wax ak yëpp ba yàlla def nag ci mois de juin bii weesu muy biñ koree ba ca weeru ci topp ci yoru digg boole maa dem Daaru Salaam fekk sëriñ bi yoon yoon bi ma ñibbisi waaye daay yow Muqaddamatul Xidma ndax ñoom la sëriñ bi taxawaloo armée bi ñu gis fa ndox mu baree bari ndox ma di sotti ku ñu wut ay moto pompe maa ko ba gis ne dafa continuer di ndox mi di gën a génn bañ ci jaaxle ñu dem ci sëriñ bi dox ko sëriñ bi ne bu ma ñibbisee mu boole leen ba ma dikkee ñibbisee sëriñ bi wax ma ba moo ko waxee fa sansa yi lañ ca doxi jéem loolu boo nawet bi ak ségut ci catu mois de juin la woon ci laaw ministre bi yor wàllu ndox mi ne xamuñu woon lu mu doon muy Serigne Mbaye Thiam ma leeral ko ma ko waxee déggul ko mu ne dana yebal ay équipe ñoo xool si ba xam lu mu doon ci biir loolu nag diggante mois de juillet ba août ci lañ dem ba xam ñoom lañ gis ba xam ne loolu la mooy yaay def benn bi mooy tiwo yi ci biir Touba lii seen dafa bëri wax nañ ne mën na 50% ci li boo gisee forage bëri Touba daanaka ëpp na fanweer bu noppi Touba di ñàkk ndox loolu mooy ne forage yi yëpp ngay dox waaye bu forage yi doxee genn wàllu forage yi ci suuf yi loolu bokkoon ci li ko yokk te suuf si dafa de am lu mel ne pan am calcaire moo ko téye bu mënut a jàll ba ca des am na loo xam ne ay dégg la woon yàgg dégg yàgg yooyu nga xam ne pan la moo tax ndox mi di fatt bu boolee xam ngeen ndax ni bindoo ndox bi ñuy jëfandikoo ci kaw mooy di ci robinet yeeg li ñuy fóot di ko sottee lépp day jaar ci nag duggaat ci biir jàll boo amee loo ko fatt na bu jàll loolu nag moo am ci yoo xam ne day génn ba tey si am ci loo xam ne ak dex la boo xam ne dafa jaar ci biir dëkk bi jàll dex boogee nag yàlla def na lu kii maanaam ci wamas kër yi sal yu ne fu jaay yi am na ak bi may jaay ñëpp daal nañ ko fii te xamuñ noonu lu doon kon Sëriñ Tuubaa ba muy way jàkkaarloo nag dex ka rek lu kii maanaam am na si ndax ñu bari dañuy wax dafa war jumaa ji waaye jaaru ci biir jumaa ji ci li génn li ñu gisoon da wate dafa war jumaa ji ci suuf la nekk am ci barab yoo xam ne boo gasee dana yées genn wàllu nga sax mu génn waaye ñaan ca bi nga xam ne nag yàlla def na lu toll ci fukki fan juróom yéeg yi gën a yokk ca dem sëriñ bi waa laajal moom ba xam ne mu ma leeral ko sëriñ bi ci boppam moo ma jox digal ma wool ko ko jiite réew mi sëriñ bi waxal ma leeral ko xamal ko fi mu toll mu ne ko na bàyyi lépp ci loxoom dana yebal ay techniciens bu laajee ña gën a xarit ñu xool ko ba xam ne dem ñu fexe ba kàll ko gën kàll ko bu jëm kon loolu na ci ñëpp seenu xel la te xam ne ndox moom du yàq sëriñ Sall daa wax lu mu yàq daa defal lu boobu waaye Touba moom léegi xel ñëpp dara ndax wamun alal ahli bi may jaari loolu def na daa waxul géej kon Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neexoon te sëñ bi dafa wax lépp loo ko suñu borom boo xam ne di nar a xaw sama gënaaw lépp ñaari dama ko suñu borom wane ba xaw na lépp neewoon na sama mbir mépp nag bilaa aafatin wala kadari bi jam kon seen xel la te seen yaakaar gën a doon
te gën a jël suñu lépp nag jëmmoo ci liggéey Sëriñ Tuubaa te bañ a geesu dara te xam ne loolu rek mooy li am solo. barke Maam Cheikh Ibra Fall. Guddi Khadimou Rassoul, un événement unique au monde. La 4e édition. La puissance d'une voix rarissime. Sidi Lamp au Théâtre National Daniel Sorano. La ilaha illallah.